jërëjëf ñu lay feddali rek tamit suñu soutien ndaxte gis nañ temps yi yëpp ñu ngi lay attaqué ci presse bi tàppale yi ñoo koy attaqué ci presse bi ah ñoo xam ne vraiment pour man sax gëmuñu yàlla quoi et tous les moyens sont bons nag pour diaboliser Pastef tous les moyens du ñuy jël benn phrase bu ndaw wala benn kàddu bu ndaw ñu gonflé ko ba pare dagg ko ba pare changer sens bi bëgg ñu jaxasoo ak askan bi yépp parce que comme li ñuy wax rek nguur buy waaj a daanu bu gisoon même lamset nit même lamset dina si jéem a jafandoo xam naa sax nguur bi dafay daanu ba pare moo taxit campagne de diabolisation bu ñu jël semaine bi yépp si suñu teg ko si suñu ndoddu frère bi di Ngagne à travers lui parti bi lu ñuy attaqué en fait parce que parti bi lu ñu bëgg a jaxase ak askan bi donc maître ñu lay indil suñu ñuy firndeel tamit suñu soutien bu baax a baax a baax ah parce que sa taxawaay ci parti bi rafet na Macky comme ni nga ko waxee léegi lu mu bëgg mooy moom dafa bëgg a dem combat te bëggul am adversaire programme bu mu waxoon qu'il va réduire son opposition à sa plus simple expression mi ngi si loolu la nekk ñun nag Pastef yax bu dijj la xam naa su koy bëgg a woon na tamit du jàll loolu moom na ko leer te su fekkee ne moom Macky sax moom foo ne ne éliminer Ousmane Sonko mooy éliminer le projet Pastef te loolu dafay ndax boppam mënul éliminer Ousmane Sonko daal même par extraordinaire gis ngeen fan yëpp ñoom seen kàddu yëpp ay waxu rey Ousmane Sonko lu ñuy wax chaque semaine kenn jóg waxu rey Ousmane Sonko ay ñoom taal ngol la tudd xaw ma leen waaju ñàkk fayda boobu waaw ba démb ba dégg ngeen seen ministre de la jeunesse bu woye di boobu ah dine ay Ousmane Sonko bu deewee sax ça veut dire lui souhaite la mort dinañ nangu jabaram ak jël mais loolu xaw wax yu ñàkk fayda yooyu ñàkk fulla yooyu man vraiment pour wane leen rek comment ils sont tombés aussi bas ces gens-là ils sont tombés très bas mais nañ xam ne projet Pastef bi programme bu Pastef bi di taxawal dëkk bi c'est la population sénégalaise qui adhère à ce programme c'est la population sénégalaise moom mooy sàmmal boppam programme bi incha allah te gis nañu taxawaay bu am fulla bu nit ñi am ci bërki démb ci bu ñuy yóbbu Ousmane Sonko au niveau du tribunal gis ngeen taxawaay bu ci population sénégalaise am bu ñu xëyee le lendemain gis nañu jóge nañu buntu kër président Ousmane Sonko parce que loolu tam suñu taxawaay la ak suñu fulla moo tax ñu ne ah ñii nag seen détermination attends nañu def ndànk donc ñu bul leen wol rek te lu président Ousmane Sonko di wax rek Macky Sall rapport de force la xamul ku nooy lu daf lay wannaasu def na ko Karim Wade def na ko Khalifa Sall waaye daje na nag ak der lu ñuy wax der koo xam ne sang-froid la àndal bravoure la àndal détermination la àndal gis ngeen bu ñu attaqué otom attaqué convoi am vraiment taxawaay bu mu am mu woon la kii di ko ñuy tiital di ko ñuy xookotal toj nañu vitre otom ba xottu butéel yëpp nekk ci kaw ay yére mais yëngalu ko sax wëndalu ko teg la def loolu daf leen di woon que li ngeen di def mënu leen ma tiital te man fu may dem xam naa ko te population sénégalaise comprendre nañ ko te incha allah nañ ko gunge ba 2024 ñu mun a am ndam ci kii fii ci réew mi te dinañ ko am incha allah.